kii day laaj ndax ku ëmb mën na def rapport bien sûr mën na def kay ma ne mën na def rapport kay mën na def. kii nee na l'absence de règle plus de 6 mois lan mooy solution bi li ñu njëkk a xalaat mooy ëmb parce que le plus souvent ñiy laaj lii moom dañuy écarter ëmb parce que def nañ test mu négatif plusieurs fois léegi nag lan moo des ñu xool yan at la am bu fekkente ne gis nañ ne dafa nekk l'âge de la production dañuy gis ne kan kii est-ce que nekkul ay réglam dafa tag donc dañuy xalaat feebaru jigéen bu fekkente ne nag làq na lu ëpp ñeent fukki at ak juróom dañu naan ko yow sa wàll day waaj a wéy ndaxte da ngay waaj a dugg ménopause yaa ngi ci période de préménopause loolu c'est normal yàlla daf la dénkoon ngay ëmb di imbi am na at yoo xam ne boo fa tolloo dootoo mën a ëmb di imbi sa règle day jeex suy waaj a jeex nag c'est normal muy toog ay 4 mois doo ko gis nga gisaat ko toogaat ay 3 mois doo ko gis noonu ngay def ba règle dootul ñëw nga dugg ménopause nag léegi jeex na dootoo amati doom sa wàll day daal di wéy. mu ne ce jour ovulation boo ci defee rapport da ngay ëmb ça c'est garanti moo tax ma ne nit mën na sëy atu yàlla amul doom fekk na du feebarul waaye dàqul ne nit mën na sëy atu yàlla amul doom fekk na daa feebar waaye am na ñoo xam ne amuñu feebar mais bis bi nga xam ne ci dañu war a mën a sëy pour am doom moom la ñu xamul moom lay laaj mooy bisu ovulation kon képp koo xam ne nekk na ci état bu mel noonu am jafe-jafe am doom nekk ci désir de grossesse na fexe am ay conseils na fexe jege waa ko docteur ñu jox ko ay xel ak ay xalaat ci yenn bés la war a sëy pour am doom lu am solo la. kii dafay laaj mu ne est-ce que ku ëmb ba toll ci 4 mois mën na di naan bisaab xam naa ne am na ñoo xam ne laaj bi dañ leen def reetaan waaye laaj bu am solo la dafa tolli ne Sénégal dafa bëri ay tabou alimentaire rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk jigéen ji wérul maanaam ñi nga xam ne dañoo ëmb ndaxte su dul bisaab bii kese fan yee ci gannaaw for naa ci wu bëy ñu ne ko ëmb du lekk nen mais nen dafa bëri ferñeent nen dafa bëri protéine te ko ëmb dafa yomb lu muy néew doole dafa baax di lekk yenn aliments yu riche en protéines yi pour yaramam gën a dëgër mais également mu gën a jox doomam yenn ferñeent yi mu soxla pour que mu mën a ëmb imbi ci jàmm ku ëmb nañ ko bàyyi mu naan ci bisaab bi lekk ci nen bi yaramam dëgër mu ëmb ci jàmm imbi ci jàmm. ki dee laaj mu ne est-ce que awra dañ koy yokku ça existe en médecine oui ou non bu fekkee en médecine amul benn garab boo xam dañ koy bind ñun à notre niveau mu dem hôpital pour lu yokk sa awra loolu dañ koy dalalee seen xel waaye imit leneen lu ñuy dalalee seen xel mooy que ne bëri na ñoo xam ne dañuy am objectif yokk seen awra fekk na amuñu problème mu awra bu rëy ngeen baal ma ci kàddu gi donc laaj bi dafa am solo donte dafa tawu day baax ñi di ci ay leeral parce que dafa bëri lu muy ñëw ñooñu ñu ci ëpp ci ñoom dañuy am prise à sang prise à sang mooy lan prise à sang mooy sa awra mënul am benn volume bi maanaam mënul rëy tant que yëgoo sa bopp maanaam tant que nekkoo di jógal donc li nga war a def mooy bàyyi xel sa awra boo jógalee fekkee sa prise à sang nga yor boo jógalee day gis ne awra bi day gën a rëy forcément donc dangay gis ne jarul nga. kii dafay laaj mu ne de préférence doom ñaata mois lay bouger li mu bëgg a laaj mooy à partir de quel mois la doom commencé di yëngatu ci biiru yaayam su fekkee comprendre nañ laaj bu dëgg doom mu ngi commencé di yëngatu ci biiru yaayam ci bu tàmbalee am
ñeenti weer ci biiru yaayam ñu ngi ko xayma ci 18e semaine 18e semaine soo ko amee ci ëmb jàppal ne war nga commencé di yëg sa doom di yëngatu sa biir waaye tekkiwul ne saa soo ko yëgul rek war na la def problème wala la def cas waaye saa soo ko yëgul day baax nga préciser ko sa sage-femme wala sa gynécologue wala ki lay suivre pour que mu mën ci bàyyi xel ndax ci si biir visite yi dañ la laaj ndax doom ji mu ngi yëngatu waa wala déet moom la ñuy wax les MAF les mouvements actifs photo. ki day laaj mu ne est-ce que tu peux tomber enceinte dans une semaine li mu bëgg a laaj bu fekkee comprendre nañ mooy est-ce que jigéen mën na ëmb ci juróom-ñaaru fanu ay réglam mën na nekk waaye nii lay demee bu fekkente ne ku jigéen ki dafa am un cycle régulier de 21 jours maanaam cycle am ñaar fukki fan ak benn la te cycle bu day noonu lay am boobaa jour ovulation am day nekk 7e jour moo tax su ci sëyee day ëmb loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. kii nee na ndax masturbation day dindi ndaw bu fekkente ne da ngay jël sa baaraam di ko dugal sa awra am na fu muy yegg day dindi hymen bi moom la ñeen di woowee ndaw bien sûr kon mën na dindi ndaw comme ni ñu ko mën a déggee. kii nee na dafa def test de grossesse mu positif mais ba mu defee échographie dañ na ko gisuñu ëmb loolu day am loolu la ñuy wax faux positif mën nga def test de grossesse mu positif fekk na dëgg-dëgg du ëmb ndaxte mën naa am na garab yooyu jël dafa am yenn hormones yu ñu naan HCG soo defee test mën na ko feeñal waaye du ëmb wala nga am yenn feebaru jigéen ci mel ni les kystes ovariennes mën na génne positif fekk na dëgg-dëgg du ëmb moo tax à chaque fois yu defee test de grossesse dañ lay bindal échographie pour dëgg-dëgg bu feeñal ëmb waaw wala déet.